ayca mbokk internet Dakar People yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu soñ mbokk yi ñuy suivre di ñu bàyyi xel saa su nekk rek mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànnal seen bopp muy Dakar People comme ni ñu koy defee rek tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy parcelle seesi fi suñu yaay suñu xarit maman Aïcha borom dina ma neex macha allah maman nag miin ngeen ko ci Dakar People tey nag moom lañu fekk si fi nga xamante ne mooy kër maman Aïda Saliou dinañ waxtaan moom ci lépp loo xamante ne carrière am la Aïcha laa ci àndal moo ne ci li nga xam mooy caméra bi ayaa moo ne ci micro bi koy nuyu maman Aïcha jox ko mu nuyu après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan maman maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay bu nu sante yàlla julli ci yonent bu tedd bi sang-sang yi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam may ziar ñëpp ci weeru koor wu tedd wi nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabil alamina di balu ñëpp ak baal naa ñëpp ak ku ma masa tooñ mbaa nga bindal ma commentaire bu négatif wala nga wax ma lu ma naqari ci internet bi jéggal naa la te yàlla tax may sant nag sama wasila Cheikh Roqay Fall borom digal di ziar waa kër Serigne Touba ak waa kër maam Cheikh Ra Fall di ziar waa Mbàkke Bawol ga nga xam ne fa laa juddoo fa laa màgge fa laa yaroo di nuyu nag waa West Foire gi nga xam ne fa laa dëkk ñoom ñëpp nekk samay xarit bëgg ma di ziar ñëpp bàyyiwuma kenn di ziar borom American shop Astu Njaay borom American shop sama doom jooju nee naa la bu jëf ji bare yow la bu wax ji néewee yow la barke maam Cheikh Ra Fall gar mi gararal nga Njaay gaynde sama doom ji kenn du yow Séeri Mouhamed Diop borom États-Unis borom Cincinnati maa ngi lay ziar bu wér Mouhamed Diop waaw ma samba gàdd ndaag mare maak penda buya gànkal biram gunju damel ma xureeja damel ma samba taak ko lii de bu ngeen ko daggee dootu leen ma woo ba ma dikk Aïcha noonu la nuyoo suñu maam maman Aïcha ñu ngi koy ziar bu baax baax di ko nuyu waa Aïcha maman tournage koor gi métti na. tournage koor gi métti na méttiwul man moom yaay Fall laa dama koy woyee fal ni mbaxana rek waaw di sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ra Fall rek waaw dañuy jéem nag waaye mënu noo rey sunu wasi la woowu waaw koor gi bu méttee itam doo ko yëg waaw ndax saa yi Ndakaaru xaw naa sedd tuuti waaw waaye xiif ak mar de sedd mënu ci dara. Aïcha am na solo macha allah Aïcha yaay gis nañ théâtre léegi si soo ne maman Aïcha xam ne ndaanaan la ci wàllu fi mu nekk muy théâtre mais théâtre léegi si ak théâtre yi nga xam ne xale yi moom la ñuy théâtre lan mooy différence bi. théâtre démb ak théâtre bu tey du benn. théâtre bu njëkk ba da ngay naturel ndax da ngay man li ngay def nu woo la nga ñëw nu teg la bu ne action nga dóor ko mu daanu man du ma yàggal kenn ci tournage bu ne action laaj ko kullu ku ma tourneel bu ne action dóor naa ko mu daanu ma dem sama yoon gis nga nit ki man ngaa bañ a jàng dara sax te expérimenté ci loo xam ne yàllaa ko def ci yow muy nelaw ci yow mais bëriwul nag ci nit waaye comme que ñun jàngunu ko danoo xëy suba rek nu dëpp nu caméra ñu marqué sunu empreinte wane sunu bopp nuróowu no xale yi nga xam ne da nga leen di coacher di nga tourné ak ñoom benn suba ba ngoon jot benn séquence ngay tourné ndax xale yi expérimenté wuñu ci aar bi kii yu nu ci dara waaw di biiñ ak di melas si kook def ay lèvres rose ba say tuñ xonq ngay bittër ñi ko defoo fa dara lu loolu da nga leen di xool sax xam ne ñii scénario bi nga leen jox même bu fekkee ne teg nañ ko ci télé bi lii dara baaxu ci waaw nit ki loo xam loo doonu dongoom doo doon sëriñam waaw. mais est-ce que nekkul li ngeen xewoon xewi te gis nañ tamit temps yi xale yi ñoo xew xale yi def jéeni dangal ba mu dang sol yenn soli ni xale yi rafet xees sab est-ce que nekkul tamit xale yi ñoo xew léegi. ma ne ku xew da nga xewi ñun ñi dañ daan dangal sol suñuy jiin bu ñu demee ba màggat ba xewi ba tax nu xewil théâtre bi kon ñoo fa jaay paañ ndax ñun ñii démb la noo bërki démb mënunoo loolu mënunoo xewi ñiy dangal genn wàll gépp promotion canapé la. maa ko wax genn wàll gépp promotion canapé la waaw ndax ba gën a noo feeñ xale yi jaarale ci seen kaw di sibileeg ñoom waaye ñun fa ndox doon taa boo demee ba tey fekk fa teppal ji waaw bu la xate loolu ñun li nu man nan ko ñu ngi suwee lu neex man lu neex di ko def maa ngi toj koor gi waaw. mais yaay soo gisee ma laaj la loolu dama gis temps yi théâtre yi ngay gis comme si que théâtre Babel wala comme si que théâtre bi nga xamante ni mooy affaire yu ñeeño bi géer bi gis nañ temps yi xale yu rafet ñoo ci nekk xale yu rafet yu xeesa ba weex. waaw xëy na loolu lañ bëgg seen image dañuy jaayaale ndax boo rombee sàpp gis xale bu mel ni tàngal da ngay taxaw jéemal xool nooy def ba laaj numéro téléphone am ak loolu
wala mu nekk ci TikTok bi nga daal di koy envoyé message naan ko noo tudd ñun nag danoo màggat waaye li ñuy def neex na yëkkati nañ ko paralysé yëkkati nañ ko feebar dem nañ ba nit ko waaji sukuraat sax ñu teg nu ci télé bi ñu reetaan ñun ñoo tax fi mu nekk nii ñu ku nekk inspiré wu ci théâtre bi dina ma neex ba mu dawee te la série yi bëree nii waaw. mais gis nañu yaay tamit théâtre bi am na ay paroles yoo xam ne gars yi ñu ngi ko ciy génnee ku ci mel ni Sumbulu wax na ci benn moo affaire xas ñeeño xaraamata njaay ñu gis affaire bi bulu polémique yow loolu boobu ku la ko joxoon di nga ko joué. ku ma ko joxoon ma joué ndax dafee yàgg na noo xas ñun géwél yeeg gawlo yeeg ñeeño yi da ngay sëy ci kër di sëy ak géer ah ñu dem sa jëkkër nekk géer forcé ba takk la dañuy daal di dogoog moom sax far àdduna ak àllaaxira su mu la waxul lépp dañ koo jox rôle bi ak scénario bi yaa ngi may déglu mu joué ko naturellement li am ci jamono ji la joué ndax moo nekk ci kër yi boo takkeem ñeeñoo di géer mu ñëw da nga koy xas am naa koo xam ne da doomam yi ay kii lañu seen yaay ñeeño lan mais seen maam danaan leen berkele yi doomi fas ak mbaam la leen di wax berkele loolu lan moo ko gën a ñaaw pourtant Soumboulou li mu def nii ñeeño bala mañ sey dañ cee waroon a kontaan bég ci parce que dañ leen doon ñàkkal fayda ak di leen humilier ak di leen xeeb te ñeeño yi ku leen xeeb yaa fa jaay paañ ndax ñeeño yi duñ ñee kenn dañ leen di ñee waaw duñu ñeetaani dañ leen di ñee Serigne Touba leen ko ñaanaloon géwél yi bu xare masaana jot ñoo daan jiitu di la kañ ba nga ñemee dem affronté ka ngay defanteel bu njëkk dañ la daan géewal bu dara ñaawee ci penc mi géwél yi génn defar ko waaye géwél yi leen gën a yab ñeeño yi leen gën a xas ñeeño métier la géwél métier la wala boo lu tax nu di leen xas li ñuy dem ci xew yi di wayaan seen baaxu maam la te ñeeño bala mañ sa du wayaan kenn ñeeño bala mañ sa day may géwél di may gawlo waaw ñoo géer ñee yam yaay loolu dañ ko doon nëbb ay jamono suñu maam dañ naan bu ñeeño toogaa seen kër nga jël doomu taal sotti ci mais comme niñ ko génnee nii wax ko ni parole ñëpp di ko waxtaan est-ce que jaadu na non jaadu na da koo génne wax li nga xam ne mooy réalité bi moo am ci kër yi ku leen xëpp doom ñu xëpp la safara sax man de bu ma doonoon ñeeño bala mañ sax ku ma def loolu ànd balaay jël këpp la ko ci kanam nga simbakaay ne dem sa yoon li mu def Soumboulou li mu def wax naa ko plusieurs fois jeté wu ma koy fleur neexalu ma ko fréquenté wu ma dem ma ci moom soxlawu ma ci moom dara mais li réalité bi am ci réew mi la wax waaw. mais yaay bu ñëwee ci wàllum parole li gis nañ li yéen ba ngeen daan théâtre parole yi daan am solo doo am complexe pour togg sa yaay seetaan doo am complexe pour togg sa doom mais gis nañ léegi théâtre léegi si ci ay zëtam rek lañ ciy wax amu ci benn parole. waaw zët moo fi nekk MNT nekk Sénégal ndax ku way sax mbëggeel ngay way waaw waaye eme neexul emente moo neex comme que ñoom setem ak moo bébeek yooyu la ñuy théâtre nit ñi mën nañ cee gi ñu bañ a gis seen bopp buñ ko tegee ci télé boo ci gis sa bopp jóg dem waaye ñun nag wax dëgg yàlla bu ñuy théâtre dañ doon yeete dina ma neex yéen a xale yu góor yu bari yéen a xale yu jigéen yu bari xale yu góor yi sax dañ daan mer xanaa gisoo ki romboon noonu te may mun ak daaru woo ko ne ko kaay boobu tréyal nu unku bi ba jox ko mbaxal ma mu far déju looloo fi am. mais li tax yeete bi léegi amatul nit ñi théâtre tu yeete bi. dañuy def lu leen neex rek ku jóg théâtre ku jóg dem dërëm bi la ñuy wut te dërëm boo koy wut da ngay def loo xam ne dina saf sénégalais yi waaw ba boo ko defee ñu ne yee waaw waaye sénégalais day ñëw def benn affaire war cee am 100 millions yëkkati 10 000 francs di ko jox artiste bi bu demee ba ci biir reculer nga taxaw naan maa ko lancé maa ko def nii maa ko def naa fekk da nga koo joxut gëddaam nit ki bu image am di dem da nga koy fay waaw waaye boo amee sa production am ci ay millions di jox artiste bi ñaari junni day dem yoonam tali yi leen goudronné waaye xel yi kenn goudronné wu ko bàyyil ku ngeen ci fayut bu demee yoonam wan leen gannaaw ngeen daan damaa wor kenn waru fi kenn ku nekk da ngay carte sa intérêt waaw. yaay dañ leen a ñamal yéen wala journée bi ngeen leen a man ku ma dëpp caméra danga may fay waaye maa fii kenn du waaju baax sama baat ca kaw waaju baax heure bu ma ko tourné le sequnu ñaata nga may fay heure bu ma ko tourné le dina ma fay ba wis ma affaire mi nga xam ne mooy manager am li ma bëgg loolu la may defal paas dañ ma koy jox ba mu doy barki démb sama doom dafa yore loxo bu metti waaju baax keroog ba mu ko xamee xamut lu muy joué ba artiste yëpp xam na ne waaju baax bëggul lu ma naqari lu ma neex rek la bëgg bu ma waxee mu ne ma sosoo ci kenn amoo kenn
waa ju baax a génne 200000 jox ma ne ma demal faj sa doom. Assou Ndiaye borom American shop yëkkati xaalis jox ma Maam Ndiaye Sawo yëkkati xaalis jox ma ne ma demal jënd faj demal jënd ordonnance mënuma leen a fay barke Serigne Touba ku la defal lu baax nag da nga koy wax. Sénégal boo waxee boo ne Maam Ndiaye Sawo wala nga ne tutu Assou mbaa dara dañuy foog ne weccata tax ngay wax Assou Ndiaye sama kóllëre démb la ndayam laa yaayam laa muy sama kóllëre démb mouvement reçu boole nu ci Baba Amdi ba tey dara ñaawut moo Kidiva Maam Ndiaye Sawo ma bëggal ko sama bopp dem seeti ko yegg si mu daanu ci sama kaw di ree bëggal ma boppam te mënoon na maa ragal barke maam Cheikh Rafal yëkkati xaalis bu bari jox ma saa yu ma fa demee mu teral ma waaw. mais yaay gis nañ léegi théâtre léegi si chantage bi dafa xaw a bari am na noo xam ne suñ la ko waxee te defoo ko rek duñ la jël. waaw buñ la chantagé nga nangu ko yow la neex bëgg a génn télé bëgg a feeñ écran jaral na ma sax ma dem ci cérémonie ba. ci campagne bi nu génne ma ci télé bi moo ma ko jaral waaye bëgg maa tëgër ba joo jigéen de jar na million jar na dërëm lu mu ci yóotu jot ko waaw xale yi réglé toog woddu ñu ngi leen di teral am na artiste comédien yoo xam ne ay théâtre kat xale yu mel ni tàngal mosunoo def aar wala dara mais ñu ngi ci aar bi waaye takk nañ leen tëral leen waaw benn ci tutu Astou. mais fiñ télé jar na ah jaru ko de man de bëgg ci ba du ma tax a gaar sama dënn. bëgg la jiba di bëgg poos du ma tax a gaar sama dënn. macha allah am na solo Aïssa ki ñu dalal tey mi sunu yaay maman Aïssa yaakaar naa ni miin ngeen ko ci Dakar People comme ni ñu koy defee ak moom la suñu waxtaan ak moom day neex macha allah ay ca yaay bu ñëwee ci li nga xamante ne mooy wàllu actualité bi gis nañ temps yi audio yi féetewu audio yi génn yaay maa ne la yaa ma wax toog nag yu tay sama yaay maman Aïssa jug naa mu nekk ci man maman Aïssa jug na ma nekk ci moom tey boo amoon tey yoo ciy wax tey en tant que koo xam ne boo waxee ni ñu dégg. maa fi gis nga wax nit da koy man nit ki du tooñ waaw waruma mën a complexe rek ne Aïcha taxawee tey bu taxawee di yàq nit ma daal di cay ànd ak moom yàq ko ndax bëgg lu ko neex fekk ñu ngi lay enregistré boo ëllëgee ki si biir même lu ngeen neexoo soit mu tappaas la génne say audio wala mu jekki-jekki génne say audio nga am lu la naqari nit ñi di la xeeb di la xas say waajur ak sa ñëpp taxaw ndax doomi gor ju ne war naa moytu jëw nit ki loo ko bëgg a wax danga ko koy wax man lu ma bëgg a wax nit dama ko koy wax barke maam Cheikh Rafal lu ma bëgg a wax nit dama ko koy wax man su ma neexoon tey ma génn ndax am na benn artiste boo xam ne nii fu mu jaaxlee woo ma ndekete man li ma toog nii naan dan maa fay fu ma war a jël mu yàq ko ne la daa naqari deret dafa bari histoire te sama naqari deret ak sama bari histoire boo ma tooñu doo ko xam barke maam Cheikh Rafal gisuma ku ma gën waral artiste comédien yëpp nga laaj leen ku ma fatt nag ma taxoñu amul benn individu bu may fekk ma toog nga def ma dara lu ma naqari ma di la bàyyi ngay dem man ku ma dóor ma fayu nee nan kaata fayu ku ma dóor ma fayu ku ma xale bu ma ci tooñ ma wax la sa bopp defante koog yow ba xaj tëdd ngeen tëdd ndax sénégalais booy wax dëgg da ngay wéet dan lay tooñ nga réagir ñu taxaw fële sama dër bépp la war a yàqu ci kii producteurs yi ne leen bu leen ko jël nii ak nii ak nii mais boobu ba léegi moom kenn gisu ko man yéen a ngi nii site internet yi dañ may war bay jooy yéen ñi da ngeen may wax a wax ba sonn fan ngeen di jóge di ma fekk ba fii Kër Massar fu ngeen ma fekk tey kër Aïda Saliou soxna Aïda Saliou fekk ngeen ma sama kër fekk ngeen ma fu ne ah lu événement bu am da ngeen may wër ma nekk nit ku baax yor xol bu set bu dee xol rek la yàllay fay yàlla na ma yàlla fay sama xol te atte ma képp kuy taxaw di ma wax loo xam ne nekkut ci man du ma naafiq du ma fenkat du ma wax nit lu ko neex boo ma ne surtout sax xam ne neexuma dara du ma jëw lu ma la bëgg a wax dama ko sama yoon nekkut ci kenn doom ji ma jur sax sama yoon nekkut ci moom bu defee lu jaaduwu nag dinaa ko fekk ne ko li nga def jaaduwu de nangam ak nangam justice dee ngi fi wala waa dëkk bee la gën a réew te yor yàlla may na ma doom yoo xam ne ñoom ñëpp a yaru ñaari góor yi ma am yàlla dimbale na ma yàlla yaral na ma leen waaye Sénégal danoo yàq goro ba mu mel ni ku goitre wala mu mel ni ku cancer wala mu mel ni ku diabète te fekk dara jotu ko nit ñi nanuy seede nit seen jikko ay da yéwén man bu ma gis nii rek barke maam Cheikh Rafal laa la giñal wax naa ko ci interview yu bari yomal xayaam billaahi bala noo jéggi siraat dina bari ñu bari nu ma la yool mu tey ji boo ma waxoon sa secret munoo fexe ba ma génne ko ci àdduna soo ma tooñoon sax du ma ko génne
wolof Njaay nag nee na kii nu mu tuddati xasit mooy xaste kuy xasit nga mooy xaste li sama maam naan ba bu lay bëgg a ree ngay reetaane man ci réew mi laa dëkk ñi bari xam nan ma avant may di génn aar ñi ma xamoon nag ma xam demal asalem angul muus gi nga xam ne fa la sama papa amoon kër Serigne Saliou mii tey jii moo tudde sama kër papa daaray njàppandal maa ko indi asalem angul muus ba nu jaay sama kër ratuxu kër sooseye mu yebal fa Seex Béthio mu ñëw keroog ba nu yegsee ñax fekke ba waxtaanu Seex Béthio sëñ Saliou ba muy tudde sama kër baay ma nga fa du ma n'importe qui kon bu sëñ Saliou demee ba def loolu nga war a xam ne du ma n'importe qui ñoom jawrin Mbay Géey ak ñoom ñëpp a ngi may dégg nit ki bu ko gis rek di ko sujet à travers boo ko xamul bàkkaar yi bari na bari goo xam ne barke Ahmadou Bamba démb armée li Yoff dama faa dugg mu am côté yoo xam ne barke maam Cheikh Rafal dafa mel ni obscurité nga dem ci côté yoo xam ne ma nga leer naññ di melax barke maam Cheikh Rafal mu leer la nit ñi ngi àjjana. mais maman yow ku la war a yàq nag maman yow maman nag ki may yàq bu déggee li may wax dina ko xam ndax fa mu waxee jot naa ci j'ai bien reçu ses paroles. jox yow woo ko ak sa ful la woo ko wax ak duma ko woo di ko wax dara ndax bu ëllëgee ndax bu xanaa xamu ne su ma demoon woo ko di ko wax bu damay laaj ma ne ko diw moo ma ko wax. ni nga may gisee noonu dama naan diwa ma wax ne ko maam ay saa ma ko wax mais bu ëllëgee buñ lay rendi di la daasal paaka kooku day romb deret ji bañ laa laal mais ki may waxal xam na. léegi yow nga bàyyi ko noonu muy continuer di yàq. ma boppam lay yàq ndax xam naa ci moom loo xam ne ma ko waxoon Sénégal toj. xam naa ci moom loo xam ne bu ma ko waxoon Sénégal toj. mais yàqante bi maman pour lan la yàq. soxor defe ne man damaa tedd tey soog a ñëw aar tëralu ma Aman Ndiaye Sambay sama baay ñam naa jamaa ñam naa or xam naa xaalis ñam naa compte bancaire sama yaay bi muy dee 63 boyetu or la ma de bàyyi dugal ko banque bu ñuy wax BAO ba ma majeur la ma ko sama maam jox ma di ko boole koog samay di ànd ak samay xarit di ko jaay ak di leen ci may ak di ci toj di noos kon man dara dabu ma xaalis nag bu la dabee ak succès da ngay fuuy waaye xoolal fii Sénégal la koo fi wax lu bon mën na la koo delloo seng yeeg baraag yeeg nawetu daaw bu fii la ma fekk ñi fi seen yaay baax xam nan ñi fi seen baay baax xam nan kon kuy xas doom ju baax te sa ndey baaxut kon kooku dara waru koo mën a mitti. en général ñi xate seen ndey baaxul. ma ne la ñuy xasse seen yaay baaxul bu seen doom ju baax du taxaw di xas kenn. am na ñoo xam ne ay yaay yu baax lañ mais seen doom moom. non am na yenn ween yoo xam ne boo ca nampee ween yooyu rek lay doon. am na ween yoo xam ne boo ci nampee ween rek lay doon. mais des fois nga naam ci ween boo xam ne nag yaay nag macha allah. non am nañ yoo xam ne seen yaay seen yaay xëyut bay gont ñoo yàq nit ñi di wax nit ñi lu bon. mais yaay mën ngaa jur juróomi doom tey ñett ña bon ñeent ña baax. déggoo li ma la wax bu sa yaay xëyut doo gont. mais sa yaay mën naa xëy nga gont. am na ñoo xam ne seen yaay dañuy xëy sax te duñ gont waaye ñii seen yaay xëyunu bay gont waaw. mais léegi yow ñiy yàq lan nga leen di wax en tant que koo xamante nanu continuer wax bu demee ba yomal xëyam ba la noo jéggi siraat dinañ ko layoo man de lu ma ci waay wax baalu ma la ko siraat laa lay xaar waaw. maman boo toogee gis ñu lay yàq en tant que koo xamante ne dafa pànk la comme ni nga wax sànq lan lay def. waaye du yegg si ci man. kon ñuy wax dañoo ñemewul. barke Serigne Touba Mbacke ñama koy nettali ñooñu rek ñoo tax waaye kon dem attaqué ko du dara ci man jàng naa du ma seer intellectuel laa xam naa nu mu fa demee ndax diffamation ku ko def ci nit bu la yóbboo ci yoon dañ lay porter plainte mën naa koo fajal sama bopp mais dama koy bàyyi ak yàlla ndax tanewuma ci dara lu ma bëgg a faj ko te heure bu jaaxlee man lay woo waaw. yaa na ma wax la léegi ñiy yóbbu ñooy andi ñooy yóbbu. non kooku du waxantu. du waxantu. est-ce que lii war na nettali jëwu caam. du waxantu kooku damaa toog di waxtaan ak moom mu tegal ma te lam ma tegal am na waaw lam ma tegal am na li ma tegal dégg naa ko te ki may wax bu dee waxkat bi rek dina xam waaw. est-ce que nga wax ko mu changé ko bu dee moom moo lay wax. waaw bu dee moom mooy wax na continué wax ndax man xamal naa ko loo xam ne ma ko waxee Sénégal te ma ko déggatee ma wax ma dara barke Serigne Touba Mbacke dinaa génn. est-ce que dina ko jar yaay. barke Ahmadou Bamba dinaa génn ne ko ganaarug reer ga maa ko togg. yow mi waaw. yaay ganaarug reer ga bu ñu fa nettali yaay. ganaarug reer ga maa ko togg daal. ganaarug reer ga xam naa nu mu fa demee. ganaarug reer gi maa ko togg. ma bàyyi noonu wala. bàyyil noonu mu sedd bu déggee dina xam ne maa togg ganaarug reer ga suturaal ko. yaay ganaarug reer ga xam naa ki ko jëndi woon. xaw ma ku ko jëndul waaye maa togg ganaar ga de. ay ci am na solo macha allah yaay politique bi
rëpp joo nag am Sonko génn na information de taille Sonko génn na. génn na waaw ah yàlla na ko yàlla defal jàmm kenn yéenewu ko ko. tey lay génn de. kenn yéenewu ko ko. ndeysaan. kenn yéenewu ko ko doomu jaambur la kenn yéenewu ko ko wax fa dëgg yàlla am naa ci candidat kay Amadou Ba sama candidat barke Serigne Touba ragal pété day xañ a wërsëg ñii bëgg di Sonko ñii ne Macky Sall leen bëgg ñii ne kenn du ne pourquoi duñ leen bëgg Amadou Ba sama candidat bu amee ndam mooy sama candidat bu amul ndam mooy sama candidat ndax ñi ko dar samay nit lan ñooy samay nit muy Marandindi di minicar mu Serigne Saliou di Khadija Bousso mi nga xam ne sama baay Mamadou Bousso nu boole muy baraadu waa Amadou Ba may dorobe Ali Ndiaye di gawlo pire bu ne nga cëpp ci damay dem Fuuta sama candidat la am naa ci plein droit ne do ko bandum Sonko nag yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko wér ak gudd fan waaw kenn yéene wu ko li ko dal kenn yéene wu ko li ko dal mais ku nekk ku ragal péete day xañ a wërsëg Amadou Ba laa bëgg man waaw am naa ci plein droit je suis libre comme bonjour ca Paris je suis libre comme bonjour ca Paris kuma moom Aïssa nee na ni nga ko waxee Aïssa critique na la de. sama yoon ma ne je suis libre comme bonjour ca Paris waaw waaw. noonu la. aha lu tax nga bëgg yow man ngaa bëgg Sonko man ma bëgg Macky Sall nga ne ma lu tax ngay bëgg Macky Sall te waxuma lu tax ngay bëgg Sonko ku nekk ki la neex xol mooy jàpp Sonko nag bañu ma ko wax fu dëgg yàlla ndax doom la te xale la ndaw la yàlla na ko yàlla defal jàmm mais sama xol mu ne ma ñooñoo ci ne. waaw ndax dama ko seq ak ñoom ñu yàgg maa teral màggalu Tuuba ak lépp maa ngi ñoomay nekk dafa yàgg waaw Marème Faye Sall fekk ma toog mu woo ma musuma dugg présidence te tange Abdou Diouf ba ci Senghor sama baay du ne defal nan ko mais mooma ma sa dugal pale ma toog ca ëttu pale ba mu yëkkati xaalis mu yëkkati xaalis bari joxti na ma neex ne leen continuer leen nit du buñ la defee de lu baax doo ko fàtte du ma ko fàtte waaw nan bàyyi nag yàqante bi bàyyi leen yàq nit di yàq nit ba ku ko gis di ko xoole man nag ki ma yàq yàlla na ma yàlla atteeg moom sangoo naa ko jumaay Tuuba làqoo naa ko sooroor ba Lamp Fall maam Cheikh Ra Fall Babul Mouridina yàlla na ma yàlla atteeg moom ci kaw suuf ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tooñu ma kenn jotewu ma kenn dara képp ku ma wax lu bon yàlla na ma yàlla atteeg yow wóor na jëmmi Serigne Touba boo moytuwul boros ngay wokkatoo wala peñe. macha allah am na solo yaay kontaan nañ ci. maa leen gën a kontaan waa Dakar people kontaan naa lool waaw site bi nga xam ne buñ ma interviewé damay laaj weccit ñu jox ma kenn du yéen Aïssa Diop Dakar people lay doon maa ngi siyaar ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu nag sama doom ji ca Dubaay bu leen ko dagg muy roqi maas ka kama soxna borom ñaari maas yi du ma la fàtte mukk di nuyu waa Gambi ay da Fallou Thiam maa ngi lay ziar di ziar Seyna bu Mbay di ziar lédi ci lel jëng Moussa Jimmi Ndiaye laal la joot seet maa ngi lay ziar Séeri Birane Thiam borom Sweden maa ngi leen di ziar Badara Savage Aminata Savage yaay jama yéenay samay nit nag foog ma tudd leen waa Gambi yaa Ayda Sakho yal na ko yàlla xare janatul firdawsi lu si jaañ sama doom ji ca banque ba maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér ziar naa Gambi yee yëpp Mohamed Diop Fanta Sidibé mi nga xam ne mooy manager Waali Mohamed Diop mooy yóbbu Waali at mu jot Sol Sall mi bëgg Waali ba mu jeex tàkk di siyaar nag kullu kuy Gambi yee ñoom mi ngi ci caam ne bu jàll booy Njaay maa ngi nuyu ñëpp mama faramaaren siyaar naa la wili wili piiw waaw noonu la tàggoo sama yaay wili wili piiw temps yi moom boobooy bës bi maman Aïssa suñu yaay suñu xarit ñu ngi koy béggee bu baax di ko kontaanee comme li may faral di wax rek mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog moom saa su nekk rek macha allah bu ñu waree jàkkaarloog moom day neex da koy neexal ba mu neex macha allah doomu ndayu Aïcha ñaari turandooy nag man du ma dugg seen diggante nag wax dëgg yàlla maman man du ma dugg ci diggante bi de xajuma ci de naa bàyyi noonu rek ci weeru koor lañ nekk encore une fois ñu ngi baaluwaat ñëpp àq di jaajëfal ñëpp di kontaan ci ñëpp di am mbégte nag bu baax a baax saa su nekk rek nee naa dañuy kontaan bu ñu waree jàkkaarloog yéen ndax ku ne xam ne ci koor la ñu nekk mais dañuy bëgg di dindi stress dañuy bëgg di waxtaan dañuy bëgg di fàtte xam nga comprendre nga kon jaajëfal nañ ñëpp kontaan nañ ci ñëpp di wax ba beneen yoon ci beneen émission jërë ngeen jëf Aïssa merci beaucoup jërëjëf maman Aïssa jërëjëf